mbokk mi ñu seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga amee vidéo yi te nga partagé ko. mbokk yi gën a bu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla bëri jëggal di fàttali sunu bopp di fàttali jaami yàlla yëpp ñu gën a teg sunu tànk ci taqwallah lu la waay mën a woo ak lu mu la mën a digal déglul ba xam taqwallah ak i bokkam dana ca bokk waaw wala déet su ca bokkee yoon waa nga noona su ca bokkul dégluwaatal bañ a tàyyi ba bam ko ciy dégg wala nga bañ ko caa dégg loolu nag moo tudd ku way nit ku way dégg bala ñu see ñëw ñu bokk jaal suñu bopp suñu doom yi ndaw yooyu nga xam ne ci fan yii am natt wàcc na ci seen kaw te doonuñ ca dara xamuñ ca dara waaye lu tiis la ak waye di nag mën na koo waral yàlla na leen yàlla jox xulub buñ te jox na ko néew na ko am ñaar ñett te dalu ko waaye la fa yàlla du jeex yàlla na am kuutaay te kuutaay yëpp foog fa bañ fekk seen i njëriñ ñoom ñëpp amoon na fi nag yu yàgg gut dellu amaat kon ak waye di am na ci way ak waye di la ñuy waxtaane jële ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy fàttalante laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi ana bu ci gënal yàlla tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy ba ca gën a sax lu mu néew néew nit ki su xamee la ñuy def fa nga ko teg benn mi ak jaamu yàlla lu mu néew néew na fexe ba saxal waaye su tàmbalee loo xam ne it jaamu yàlla yi ñoo koy jariñoo yi tamit lu dagan na fexe ba saxal ko lu mu néew néew ndax loolu moo gën a yàlla ci li jaam bi def lu mu néew néew na ko saxal mooy na ca way deng rek Aïcha radiallahu anha nee na li yonent bi gënoon a bëgg nga xam ne ku ca teg sa tànk buñ ko sañoon a wax bu doon xaritoo yow lay def xarit mooy ci gën a way ci yéen mooy koo xam ne lu mu tàmbali duutu ko bàyyi te lañ naan tàmbali ci jamono yonent bi ba muy xaritoo ka muy xaritoo mooy lu baax moo tax nit ki jaaduwut jekkut muy def njural jàpp su ne cap fii ba nga yaakaar ne fii la mu ne waat ñokkat ba nga ne dem na de mën naa faa toogaat tuuti bu del fa fi mu jógoon wala muy dem ak a nit muy waye di ma sëkk moo tax nit ki li ñuy def muy ak jaamu yàlla jëlalu ñu waaye su dee ay jëflante diggante nag jaamu yàlla yi tamit jëflante bu dagan bis bu set war naa fexee romb fa mu toll woon téem tey ñaan yàlla defal ko muy ko rafet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taamu wutoon musu koo taam koo xam ne la muy def day mel ne njur bu doon jàpp koo xam ne nag tàmbali na mbir muy ak jaamu yàlla wala muy luy jariñ jaami yàlla yi dañuy bàyyi ko ci moom lu mu néew néew su fekkee ak wéré bi moo dox digganteem ak loola wala ay yitteem mayatu ko su boobaay kenn du ko ca mën a yedd ndax la ko gàllankoor la am waaye cuut capet loolu moom fi la waaye di tàmbalee te lay te bokk yi natt boobu am na loxo yum jaar ay yoxo yum jaar yoxo yoo xam ne
la ko andi ca ñoom yaakaar la woon ak wóolu ak nekk pexe kon lu ci waay yorati te jaamu yàlla yi di ko jariñoo rikk na ca way deng lu ko ca war mu def doonte mu ko defandoo lépp benn yoon waaye muy def par ndànk-ndànk lu mu ca romb mu rafet mu fës ci mu bañ a dakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax way am solo way deng nee na di nit ki di def ci jaamu yàlla wala mu di ko def ci jaamu yàlla yi ñu di ko jariñoo su koy def di ko def lu mu néew ba tax su demee ba ne lacc mënatul dara it yool baru taxaw waaye su demee ba ne ci tukki it ba jot de moytu ko it yool baru taxaw yool baru dakk ba muy wàññi ko wax suñu demee ci alquran danañ ci fekk suñu borom di wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliin mooy yàlla nee na moom moo bind nit ca nam ko soxle xool na ko xoolaat ko ni nii da laa ko bëggee woon waaye nee na nit kooku sédd na ko ci mbindeefa mi loo xam ne sédd ko kenn muy xel ak xalaat tàmbali ak àggale waaye nee na léeg-léeg nit dem wayadee ba mujj dellu fa mu jóge woon dellu na mu meloon dañuy soog a ñëw adduna mënut dara day bank ay yoxoom buñ ko tàllalee ci niñ ko taawiile ci waxi maam ñu ne duñ ko tàllalee mu ne maa ngi nii yoruma dara andaliwuma dara lu mu def dañ ko koy defal mu ne yàcc nee na nit dana demat ba tollaat foofee te fekk ñu nekk dooleem ak kàttanam la ko fa yóbbuwaat mën naa màggat wala daal mënut ci aw yaramam ñee na ba mu des nag ñi nga xam ne ñoom bañ tàmbalee man dara lañ tàmbalee def loo xam ne dañoo fas yéene fii ñu ngi dund du tàkk nee na ñooñu suñ demee ba mënatuñu it yool ba day wéy illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahum ajrun gayru mamnun mooy yool boo xam ne du tàkk suñ demee ba màggat ba mënatuñ ko fàttali nañ ba tàyyi ne ba mu duñ ci tàyyi ay yoon li tax way mat a jàng suñ digganteeg suñu borom suñ digganteeg suñuy moroom ba saa boo waxee nit mu ne diw da ay waxam xar-xar doj la am na mag mu ne woon fii ci dëkk bi dem naa dem ci at ba xàmmee tut ak njabootam ñu naan dafa naax waaye la muy naax xam waxtu julli bokku ci da caa wayoon dégg jamono ba muy mën daa wayoon ci topp waxtu julli di ko topp saa bu waxtu wi ne yëngu rek mu toj bopp ni ñu koy wax ci njàngale si mbakk waaye fa mu tolloon démb ci waxafame kenn du ko génne mooy dem ba fa kamit ba nekk mu génne ko waxaf la ñu bëgg a waxaf delluwaat ko loolu nag la ko way mooy daa tàmbali way ca deng lii ay jëf muy joxe waxtu yi waaye ne ay wax la muy jàng alquran ba mu ca waye ak way ba dem ba xam ne waa këram nit nee na ko yaay sama baay mu ne ko déedéet kooku mu ne mën a jiw mu ne ko no jiw man mu ne ko sa doom mu ne ko déedéet aw morom bi dul noonu kenn du ko jàpp xamutul xaalis xamutul ñam bu tàng ak bu sedd xamutul ay doomam waaye waxtu yi moom kenn du ko ne waxtu jot waaye kenn du ko génne la suñuy wax bokk yi nag loolu mooy ak way am na keneen koo xam ne it moo kooku ñoo tolloo jamono am na bis muy wëndu ku tudd nangam sonn ca lool ñu defee ne ma fi lu koy doy ba jàmm la ndekkee moo ko daa taalaat rajo bi ñu déglu tàgg yi rek waaye fii jiw a ngi dund kenn du ko def tudd moom ndax way kon bokk yi li ñu sëpp ak suñu borom muy jaamu ko nañ ca way deng la ñuy jëfit te suñu morom yi daf di ko jariñoo nañ fexe ba luñ ca wax bu mu dañ xanaa dogal yàlla dikk waaye luñ ciy jëf itam buñ ko xasee ba tàmbali ba mu dàkk bu mu doon loo xam ne saa bu jafe-jafe amee rek ñu wax ba
loola weesu ñu génnaat yàlla nu ci yàlla mosal moo tax suñu borom subhanahu wa taala jaarale ko ci njàngale yonent bi ku taamu la ci jàmm lépp lu muy def lu mu néew néew mu saxal ko te wayte mooy wayte rek su ko defee ak payam di sax ba faw waaye nag yàlla taamut koo xam ne day tàmbali di bàyyi tàmbali di bàyyi sëñ bu mag bi nit nee na ko daa bëgg soxna boobu soxna li mu yomb bu na daanañ naweti ay nawet dem takk ab néeg fañ bëgg soxna sax ànd ak ci moroomam di ko may ay xëy ak ngont ba mu ne gañ te su ko neexee gànt nit ñëw na ko daa bëgg soxna mu ne ko jullit bu ko mën de sopp nañ ko lool demal seeti koo xam ne dara kenn nekku ca muy ab jullit nga xool ba xam ne dara boolewul ak moom muy tee nga mën koo denc nga laaju ña ko jur ñu doon soo xamee ña ko jur da nga mën a xam ci ko jur yow fekkee ñoo ko yàq suñ ko yow ci kañ ko yarloo du sore ak ñoom jikko wala muy ku leen gën su boobaa soo waxee kilifam bañ nangu mu nangu moom te jaar nangu ko jaar ci ay kilifam yeboolu ko muy dem di génn ak moom de bu nangoo te nangu ko jaar ci ay kilifam nga ñëw wax ko mu ñëw wax ko mu ne ko jàppal nañ la bis mu ne waaw ba yàgg mu ñëwaat nekk dañoo mujj fam mu ne ko boo gisaatee boo déggaatee bi la waxaatee bis ba yàgg mu bàyyi ko di ko def sëriñ bi def mën naa laa jàppale ci lu nekk da ci kàttanu suñu borom ba mu des ak way te mooy fulla ak fayda tey mënuma fexe ba jàpp ci kuy àggale te kooku tàmbaliwul dara bu mën ko yéen bu ma fexe ba nga àggale te tàmbaliwul dara loolu mooy way dégg rek dem sax ba ci ñaan ci suñu borom santaane ci alquran nañ koy ñaan ud'uuni astajib lakum am na ñoo xam ne dañuy tàllal seeni yoxo di ñaan mu mel ne gisaguñ la ñuy ñaan buñ bëgg a tàyyi waaye ki way moom ginnaaw xam ne yàlla ko digle moom du bàyyi benn bis lay xëy rek suñu borom sëmbatal na ko loo xam ne sax jotu ko woon a ñaan ndax xamul moo gën ci moom wala déet asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun moo tax jàng kooku am nañu dañuy toog ba di ñaan waroom xam-xam yi nettali nañ ne ba suñu borom digalee suñu maam Ibrahima alayhi salaam bu dul suñu maam it daal ci ak bopp maam la ci pas-pas wa azzin fi nnaasi bil hajj ba mu ko naan wool nit ñi digal leen ñu aj ci Makka waroom xam-xam yi am na ci ñu bind ci seen dëri na ñaan nga ba Makka tàmbalee xumb ak ñaan googee nangami téeméeri at la wala nangami junni at waaye teewul bu ko yàlla digalee mu ñaan su ko woote la mu woote rek ndax woote na ba tàyyi te gis kenn ci àll bi lu dul léeg-léeg ay rab àll képp yi sax waaye ndigal la ca am muy way gën saa bu xëyee di ñaan rabbi ij'al haadha al-balada aaminan ak haadha baladan aaminan warzuq ahlahu min ath-thamaraat loolu it ba mu koy ñaan at bi réew mu melee nii mu mel fekkiwu ko mënees naa wax sax kenn koo xam ne da koy laal mu laal ko fekkiwu waaye ñaan la ko digaloon ñaan na te way ka ñaan nga kon bokk ci suñuy diggante li ñuy digale ak suñuy moroomi jaam war nañ bu ñu waxee ñu wane ca way gu mat sëkk war na it bu ñu waree jëf ñu wane ca way gu mat sëkk waaye loolu nag day topp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique ak waye di dong ci la ñuy dund ndax mënoo ne benn melokaan lañ joxe melokaan mooy couleur léeg-léeg dañuy weex dal ba nga ne ak ku weex la de nga romb bu tegoon mu ñuul ko nga ne xanaa kii du kii mu ne xanaa kii du kooka mu ne ah kay contexte la woon suba gaa taxoon ma weex waaye guddi gi ñuul la wala nga seen ko ci guddi gi mu gàtt
tuguj nga xëy gis ku nekk xaar ci dina gis tama gisoon bi mu ne ah kay guddi gaa ko waraloon loolu nag fi la ak waaye di tàmbalee fi la yam te ñun kat li ëpp ci suñuy biir daa mel ne si ñoom lañ ko yaakaar kon nañ leen fi ñu dem yaakaar yàlla rek ñi nga xam ne laa yuxliful mii'aad lu mu la wax dana ko def te am nañ ci ay firnde bi mu ne kullu nafsin daa'iqatul mawt ñëpp gëm ne ñoom ci seen bopp dañuy dee ndax gis nañ ko dee ba tàyyi kullu shay'in haalikun illa wajha ku ne dox na ci àll ba nga gis dëkk bu gent kullu man alayha faani fii la diw dëkkoon gisas na ko ba tàyyi moo tax mag ne woon adduna ñetti joxañ rek la diw moo moomoon lee mu dëkkoon fekk fii lañ ko denc kon noonu yàlla ne kullu nafsin daa'iqatul mawt bis bu sax ngay dégg ay tàgge diw dem na diw dem na diw dem na kii déglu day defe ne moom demagul wala war bu caa bokk nañ ne jàkk foofee te bàyyi di xool koo xam ne amutu melokaan soo weexee ci suba gi bu ngoonee mën na ñuul su gàttee ci guddi gi bu bëccëgee mën naa bu bët setee mu gudd boole ko di tuddoo mboolem bi ñuy tuddoo fenn fu nit yaakaar rek am na ñu fa nekk di fa soog di tuddoo lool te yàlla mën naa def sax faw wéeruwaay mënut a ñàkk rek waaye bañ fay wéeru ci sax gën a amuñu wenn melokaan muy mën a xàmme te ñooñu xàmmees na leen waaye di dikkal na leen dal na leen fa rafet lu leen wàcc yàlla musal ci ak waye di te joxoñ ñu ba faw ci ak way la ñuy def suñ diggante ak suñu borom mu néew mu bari yàlla nañ ko mën a saxal la ñuy séq ak suñu moroomu jaam te lenn la warnu lenn la warul waaye noo ko warlu luñ ko tàmbali yàlla bu mu dakk te yàlla musal ci dafay seytaane ak ci pakkam te def ci suñu xol ak muñ yàlla moo joxe woon moo jëlaat yàlla moo joxe woon moo jëlaat junj naa ne kenn ku am ñaar ba ñett mas na laa dal waaye nag la mag digaloon ku bëggoon a xaru ñu tegar ba joo ko indi ci kanamam mu ne ko loo tax di xaru mu lim yu bare mu ne ko bu sa waa kër yekkee taajal la mu tàng dana la tee lekka mu ne déedéet mu ne ko roy def mu ne ko damay ràcc di lekk mu ne ko addunaa mu noonu mu ne su mën a dab xamal ne yow ay nit yaa war a jàkkaarloo ak moom yaa ko war a saafara ndax inni jaalu fi l ardi xalifa ci jëmmi jëmm la ko doon wax waaye jëmm joojee mënu jël nit ñëpp kenn ku ci nekk day fa mu war a féete na fa jàpp ne mooy jëmm joojee astaghfirullah lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin maktabatu Touba Daaru Tàmbo ki yemb na fi lépp jumtukaay ngir jaamu yàlla ay kurus